Hmm, wallaay Asim yéen a bon yéen a bon yéen a bañ réew mi suñu journaliste yi ñoo bon ñoo bañ réew mi ndaw si mooy ndaw si wengalu rek Maimouna Ndour Faye nañ dem déglu ko ñëwaat ñu xool li mu wax. Sont privés de liberté au Maroc. Il n'y a pas eu de communiqué pour dire qu'on a fait ça et ça pour eux. Des Sénégalais sont coincés actuellement au Liban, des Sénégalais qui cherchent à s'exfiltrer. Il n'y a pas de communiqué. Pourquoi un communiqué pour traiter de cet incident-là que des autorités sénégalaises ont le devoir de regretter? Ils ne peuvent pas ñoo ko déggandoo wallaay Asim ñun ñëpp ñoo ko déggandoo ndekete moom mii di Maimouna Ndour Faye ne journaliste la elle était au courant qu'il y a des Sénégalais qui ont des problèmes dehors. maanaam réew mi boo fi nekkee boo gisee ni muy doxee danga naan benn Sénégalais musul am benn problème ci biti parce que malheureusement ñi nga xam ne si ñoo war a taxaw bu ñu leen wax en terme de patriotisme ñu war a taxaw en ci ligne de mire ci ñu war a taxaw ci kanam ci premier rang yi muy les journalistes war di xeexal seen askan war di leen seconder di leen jàppale di saytu seeni problème di ko teg sur le penc bi di def ay investigation ci seeni problème ñoom ñoo njëkk a wan ginnaaw askan bi. mën naa am ma juum mën naa amit li ma décidé focus ci l'essentiel et arrêter les futilités yu ñàkk fayda yi moo tax mu raw ma mais j'aimerais vraiment ci vidéo bi dinaa accepter man sama tort wala ma génn defaat vidéo jéggalu bu fekkee ne am na kenn fii nii ci commentaire yi wala ci réaction yi wala ku ma mën a woo ci sama numéro bii nekk ci kii bi nga wax ma ndax télé wu Maimouna Ndour Faye bi benn jour def nañ édition spéciale ci suñu doom yi nekk Maroc di fa am ay problème ba xam benn jour rek édition spéciale ci suñu doom yi nga xam ne dañ leen a téye Libye dans le seul but que pour ñu libérer leen ndax Maimouna Ndour Faye mas na toog ci plateau wengalu wut invité boo xam ne ci loolu lay wax pour que gouvernement bi saafara ko ndax benn yoon mas ngeen a gis Maimouna Ndour Faye jàkkaarloo ak sénégalais yi sur son écran de 7TV adresser un message au président Macky Sall wala au président Bassirou Diomaye Faye na ko sénégalais bii kat lii mooy problème am ñii ñi ngi dund lii ñee ngi dund lii ñee ngi dund lii donc y a un problème. Il y a un véritable problème ci réew mii ni un vrai problème et ce problème c'est quoi? Ce sont sax nos journalistes mooy suñu télévision yi mooy ñi nga xam ne si ils sont censés nous informer le quatrième pouvoir. dama tiit sax bi ma déggee Maimouna Ndour Faye di citer tous ces problèmes am na ay Sénégalais yu nekk coincé Libye am na ay Sénégalais yu coincé Maroc am na ay connexion yu nekk Liban na man j'aurais préféré mu nekk ku ignorer cette information mais li ci gën a metti mooy ignorer wu ko maanaam xam na ko yëg na ko comme ni ko Sénégalais yi bari yëge mais moom en tant que journaliste elle n'a jamais pris quelques secondes de son existence pour jooy loolu pour naqarlu loolu quelques secondes de son existence pour jàll ci téléwam quelques secondes pour sensibiliser ci yoon yooyu noonu et là elle décide de prendre problème mu sénégalais yooyu noonu di ko politiquer di ko defee je ne sais quoi pour dénigrer un gouvernement ak ay actes yu ñu def ak ay communiqué bu ñu génnee waroon ngaa rus citer des problèmes des Sénégalais au Maroc coincés au Maroc
waroon ngaa rus a citer des problèmes des Sénégalais coincés au Liban xawma Libye waroon ngaa rus a citer des problèmes des Sénégalais parce que yow de en tant que journaliste Sénégal ba mu daj kenn di fa génne extrait foo nekkee di dox pour jàppale ñooñu ci seeni problème ñooñu ñooñu sax laa la wax ñoom xam nañ ne du yéen régler seeni problème gisatoo leen benn sénégalais buy contacter benn journaliste ndax ku leen contacter ngeen ñàkkal ko kersa ku leen contacter ngeen ñàkkal ko fayda ku leen contacter ngeen snobé ko sunu genre yu xeebu yii la ñuy contacter naan ñu am nañuy problème fii am nañuy problème faa sénégalais yi nekk fii ñu ngi dund lii pont bi nekk fii yàqu na fii ñii amuñu ndox ñii ñi ngi inondé dëkk bii kat lee leen sonal nangam ak i nangam amul ci yéen benn télévision boo xam ne si léegi mi ngi toog def édition spéciale rek dans le but de dem wallu ay sénégalais yu nekk ci ay problème ñu ñàkk jom ngeen nag ñu ñàkk jom ngeen te xamu leen seen bopp fii ngeen di retourné waat di xëccoo ay aide à la presse maanaam alalu askan bi ngeen wan ginnaaw ba ñëpp xam ko ba ñoom askan bi xamal ko seen bopp ñoom ngeen di retourné waat di tàllal loxo ko yalwaan naan leen aide à la presse retourné waat ci ñoom jël seeni impôts yi ngeen war a fay na ko jëndeex lekk yaakaar na dina leen jig dina rees te nekkoo leen ci li ngeen war a nekk yéen a bon yéen a bon dans tous les pays sérieux problème gouvernement yi mooy les journalistes parce que duñ leen may dara ndax dañuy féeteek askan bi ba benn xabu nopp askan buy metti balaa gouvernement tëdd ci lal da koo yëg te dañuy nekk di harceler les gouvernements pour ñu saafara les problèmes des populations je dis bien dans les pays sérieux mais yéenay xëy di attaquer askan bi naan leen da ngeen a réew xamu leen seen bopp da ngeen a ñàkk teggin da ngeen di saaga gouvernement bi lii nangam ak nangam dans le but de satisfaire un politicien wala boog un président yomb ngeen a jënd amoo leen ngor amoo leen dignité amoo leen éthique amoo leen déontologie xamu leen seen bopp xamu leen li ngeen liggéey li ngeen représenté lu mu doon te ñàkk ngeen jom ñu bon ngeen xoolal leen seen toogaay wala ngeen ñu delloowaat leen ci école yi ngeen defaat une année universitaire ñu jàngal leen kese une année boo xam ne si éthique ak déontologie dong leen di jàngal ndax yaakaar naa xamu leen lan la su bu ngeen jógee nag di réclamer seeni droit te yéen rek légalu leen nekku leen ci yoon bi ngeen war a nekk defoo leen li ngeen war a def yéen a ñàkk jom